bana de tange nyapatu yana khos abenge tahawdara kurma illa bana de tange nyapatu sakya khosna jenge tahawdara lillahi bana derange wato sekaya yana khosna denge takhawdara qomu lillahi la yusantayal umya ginon ya qodi alamu abosa galan zeyande takhawdara lillahi la yusantayal Banyak sialan bersamai, muya galan dengan takhawdara. Lillahi tanyo santo ya Allah, umuya ginono yo kudine. Yine wale senyapone nenjaja, jaya muya takhawdara. Bana jitange nyopato kakerga, jelko sinat bingir kudine. Bana jitange nyopato kakerga, yanako senat bingir takhawdara. Bana jitange nyopato kakerga, jelko sinat bingir kudine. Ayatullah ya umuna ya bambe mitange ya takhawdara. Nginyanti alami rabu samai muya galen bingande takhawdara. Ayatullah ya umuna ya bambe mitange ya takhawdara. Nginyanti alami rabu samai muya galen bingande takhawdara. Ahlan wa sahlan ya umuna ya ahlan wa sahlan ya umuna ya bambe mitange ya takhawdara. Ahlan wa sahlan ya aisatu ya ahlan wa sahlan ya aisatu inyanti alamu ya galen fi ayakallahu ya aisatu ayakallahu ya aisatu bambe mitange ya takhawdara. Ayakallahu ya kinesi ayakallahu ya kinesi ayakallahu ya kinesi ya mitange ya takhawdara. Ayakallahu ya kinesi ayakallahu ya kinesi ayakallahu ya kinesi bambe mitange ya takhawdara. Nyanti alami rabu samai nyanti alami rabu samai muya galen bingande takhawdara. Jinde wale senyapone jaja jinde wale senyapone jaja jaja jara mayana takhawdara. Nyanti alami rabu samai nyanti alami rabu samai muya galen bingande takhawdara. Ayakallahu ya aisature ahlan wa sahlan ya kinesi ayakallahu ya aisature ahlan wa sahlan ya kinesi bambe mitange ya takhawdara. Bana jitange nyopato sakerga bana jitange nyopato sakerga bilkhusina bingir kudara. Jinde wale senyapone nenjaja jinde wale senyapone nenjaja lenyasi alami rabu samai muya galen bingande takhawdara.
jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jaajëf ñaaraama yéen a fonk diine xamooli laa yéen sant yàlla amu yaa ngi noonu ñoo fonk diine xamooli laa yéen a sant yàlla amu yaa ngi noonu ñoo fonk diine xamooli laa yéen a sant yàlla amu yaa ngi noonu ñoo fonk diine banaani tànge banaani tànge ñapatoo ca kër ya ngir xuusi naa di ngir fonk diine jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jaajëf jaaraama yéen a taxaw dara ñu ngi ñaan ci yàlla mi rabu sama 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 mu yàggal leen fi ngeen taxaw dara ayakillahu ya haysa suure ayakillahu ya haysa suure jala wasala ya kinne siise ala wasala ya kinne siise ba mel ni tànge yéen a taxaw dara jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jinne wal insi ñëpp nee na jaajëf jaajëf njaaraama yéen a fonk diine banaa bi tànge ñëpp a toog sa kër ya banaa bi tànge ñëpp a toog loxo loxo yéen a xoose naa du ngeen taxaw dara ñu ngi ñaan ci yàlla mi rabu sama ñu ngi ñaan ci yàlla mi rabu sama ñu ngi ñaan ci yàlla mi rabu sama mu yàggal leen fi ngeen taxaw dara amu walillahi nañu sant yàlla amu yaa ngi noonu ñoo fonk diine البدر علينا من ثنيات الوداع طلع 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 البدر علينا من ثنيات الوداع
المبعوث فينا جعت ذا الأمر المطاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع طلع البدر علينا جعت ذا الأمر المطاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وطلع البدر علينا من ثنيات الوداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب سوق علينا مدعا للعداء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب سوق علينا مدعا للعداء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع أيها الماموس فينا جئت بالأمر المطاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع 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 وجب سوق علينا مدعا للعداء وجب سوق علينا مدعا للعداء يا سلام على خيرك نصورا اسم الله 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 يا سلام على نوفك نصورا اسم الله يا سلام على خيرك نصورا اسم الله يا سلام على خيرك نصورا اسم الله يا سلام على خيرك نصورا اسم الله اسم الله من جليل من الله ورسوله اسم الله من جليل من الله ورسوله يا سلام على خيرك نصورا اسم الله يا سلام على خيرك نصورا اسم الله Allah
تكريس الأواني القواني وتذكريس الأواني الله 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 تذكريس الأواني الله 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 سلما وراس القواني سالمان واستقاني وتبين ذكر الأماني وارمي بالبيت الإنساني والممات مدناني والملاهي والمباني كراني والمباني كل سواك سراب وقراءة المعاني عينها حقها عليها بصفاتي صدها رفة لساني بصفاتي صدها رفة لساني ñu soppeeku dinañ xamal ni ba ñu toog ñu ñëw dof ñu soppeeku bu toogee ba pare bu bàgg na sax ñu xamale ñu jàppale école bi ak waa dëkk bi wax dëgg yàlla te loolu yàlla rek moo tax mu koy def ñu ne kooku moom it ku am bés bu mel ni bésab alquran koo xam ne ay mission dara nekkul ko lu dul mbokk gi de ànd doon benn lu dul Ndofane dem ca kanam moom day wax ne lépp loo xam ne su ko xëccee teg ko ci loxoom Ndofane duñ ci gis seen bopp day wax chaque jour ne loolu yàlla bu ko yàlla teg ci ay loxoom kon kooku buñ jëlee bés bu mel nii ne ko yow lañ ko def nga nekk parrain bi wax dëgg yàlla loolu am nañ ci kontante bu baax te soofantaluwut ko avant tey di ñëw soofantaluwut dëkk bi waaye bi tey ñëwee tum soofantalu ko ñi nga xam ne ñoom lañ ko def marine bi wax dëgg yàlla ñu am kontaan bu baax si ñoom Baye Limane moom lañ joxoon kàddu yi ne moom moo ko war a jàllale nuyu leen waaye dafa nekkoon ci biir kër gi waaye chaque jour rek man dama koy teggil coono ndax dama naan ko man maa la gën a oyof
maa la gën a nekk xale waaye nag xaw ma li may wax waaye bu may wax rek yow toogal ci pegg bi rek di ma sikkaral yaa Allah mbala nga di ma ñaanal yàlla ba du ma tarxiis du ma fakkastal te loolu jamono di nekk mu ngi ci taxaw su nekkee maa ngi jëfandikoo lii yëpp wallaay da koy bëgg a taxawee waaye dama ne ko man maay ndaw li mën a dem ci sama yaram ma di ko yëg ci coono yow boo ko yëgee ci coono loolu bëgguma ko ci yow ndax sama moromu waajur nga moo tax boo ñëwee ci dëkk bi da ngay gis ne man maay fës ba nga xam ne fekk sax moom li fës tey moom moo ko liggéey ñu koy gàcce ngaaralal bu baax di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yàggal ko ci suñu kanam ndax teraanga ji biñ koy liggéey ci dëkk bi ak waa dëkk bi moom moo ñu tegtal yoon wi xalal ñu bañ xam fi ñuy jaar oustaz gàcce ngaalaama yal na yàlla barkeel la yow ak sa njaboot ak képp koo xam ne yaa ngi nekk ci dëkk bi kon dëgg-dëgg foofu la ñuy joxee suñuy kàddu rek jox li nga xam ne mooy marine bi ñoom ñi délégué seen i kàddu wax seen délégation san jottali seen i kàddu ci mbooloo mi su paree rek ñi door a dem ci li nga xam ne mooy parrain bi moom mi jox ko ay kàddu mu jottali suñ paree ba liman dina résumé waat yëpp sant leen gërëm leen rendez-vous bi déwén incha allah loolu daal lañ amoon loo xam ne danañ ko ci wax kon dañuy dem ci marraine bi macha allah. alhamdulillah alhamdulillah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di ci jiital imaamu dëkk bi ak borom dëkk di leen ñaanal yàlla yal na yàlla yokk seen tawfiix ak seen wér ak seen kattan te yàggal leen fi lool di ko ñaanal waa dëkk bi yëpp waaye ci jotaay bi di nuyu mboolem ustaas yi nga xam ne ñoo toog wër taabul bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay di leen massawu coono tim ci jamono bii nga xam ne si ngeen nekk nga xam ne jamono bu métti ci yéen la waaye coono bi yëpp lu tax mu neex mooy li ngeen ci namm rek mooy doomu jullit ñi xam lan la leen yàlla digal ak yonentu bi ñu ngi leen di ndokkeel ci lool di si jiital oustaz Mohamed Ba wala oustaz Hiliman Cissé mi nga xam ne mu ngi fii nekk ci dëkk bi nga xam ne ñun ñii di wax jaar nañ ci école am ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara bu baax ak oustaz Mohamed Ba nga xam ne moom itam yàgg na ci dëkk bi lool waaye ñu xam ko lu jiitu muy ñëw fii ci dëkk bi ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom itam ñun nag kàddu yu gàtt rek lañ bëgg a yëkkati ndax dañoo yónni te xam nañ ne waxtu wi tim xat na lool moo tax dañuy def kàddu yi rek mu gàtt ñi ñu yónni mooy ñan comme ni ko oustaz Mohamed Ba waxee ñoo xam ne jaaroon nañ fii ci école bi doon fi jàngee ñu tànn leen na leen yéen bokk ngeen ci ñun dara jaalee bis bi ñoom itam ñu gis ne defal nañ leen tiraanga ñu ne tiraanga jooju danañ góorgóorlu ba delloo loolu di lekkane mënuñu ko delloo ndax li leen ustaas bi defal ñoom mënuñ ko ko fay ndax man allamaka harfan fa huwa mawlaaka te li leen ustaas bi xamal ñoom mënuñ ko fay loolu kon ñoom jéem nañ pour def tiraanga ma leen di wax ne tim def ngeen lu rafet gannaaw boo xamee ne ustaas xelaat na loolu ñoom itam ñu xelaat ne bërëb bii fi lañ génnee te bañ ñu fiy dugal xamuñoon te ba ñuy génn xam nañ kon danañ sawar pour def ci bis boobu waaye nag li ma leen di ñaaxee mooy lii nañ fexe ba bum yem fii tey ñun ñoo génnoon ci école bi nañ jàpp ne école bi ñun ñoo ko mën a defar ba tey sin rakk ba ëllëg sin doom ñëpp mën nañ fi xamee kon suñ leen jàppalee sin bopp lañ jàppale kon maa ngi leen di ñaax ndax man ci laa bokk bi ma toogee gis sama bopp ci biir groupe boobu kenn waxun ma laajte ñu ne pour ñu jaaroon ci école bi la dama cee kontaan lool waaye nag dëgg-dëgg rafetlu nañ surtout jigéen ñi ñoom gis naa ne ñoo ci ëpp pas-pas waaye naka jekk du nekk laa xarwa ndax ba diina l'islam déparé ba léegi fi ñu ootee mbiru diina da ngay gis ne jigéen ñi kenn du leen sa ëpp kon ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu bu baax a baax a baax te ñu ngi leen di ñaanal yàlla seen sëy yi yàlla na yàlla barkeel ko génnee ci ngirte goo xam ne gu barke lay doon nekk njabootu saalihina ak saalihaat ci barke yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam oustaz ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ndokkeel te xam nañ sa itte
ak góorgóorlu gi ngay def ngir doomu Ndofane xam xemoo ci loolu ngir doomu Ndofane jëm ci kanam loolu nag dëkk bi yëpp yaakaar naa gis nañ ko li des kay ma dugal ko ci wax ji mooy nañ jàppale ustaas yi pour seen liggéey bi ñu bëgg ñu mën ko réussir mooy lan jàngal xale bi ba mu war a génn dem jàngi ñu koñe ko ne du dem loolu nañ ko bàyyi moo ñu tardeel nag ñun Ndofane ndax man mii di wax ci école bi laa jaar mu amee Touré mais ñu def parrain jaar na ci école bi waaye ak ñeneen Seyda Mariam mii jaar na ci école bi ñëpp ay ustaas lañ waroon a doon ak ñoo xam ne mënuma leen di tudd bëri nañ ak ñeneen ñett ñii sama gannaaw loolu nañ ko bàyyi xel xam-xam la ñu wuti yonent bi salaay salaam bi ñu wax ne na ngeen sàkku xam-xam donte siin la tey ñu jël xale yi di leen tënk te xam-xam mooy li nga xam ne feek nekkul si nit ki rek ma ne nit ki mook bàyyi ma yi amul dara lu leen différent kon xale yi nañ parents yi nañ dimbale ustaas yi ñu jàngi man bi may jógee ci école bi di fépp ne damay génn jàngi dama tëb jógee fii maa yóbbu sama bopp Jurbel kon nañ dimbale parents yi nañ dimbale xale yi ku ci am saada war a génn jàngi ñu bàyyi ko mu jàngi ustaas bii di sonn xale yooyu biñ xamee yóbbu leen dëkkam de seen dëkk la ñuy dellu si kon loolu nañ ko bàyyi xel maa ngi dénkaat sama mbokki élèves yi yéen ñii toog jàkkaarloog man na leen lii ngeen def ngeen lu rafet te bu leen ci tayal bu leen ci découragé wu benn yoon te nañ jàpp ne du nekk ren lay em waaye na ngeen continuer seen liggéey pour lan ñu defar école bi bu baaxee baaxalul kenn Ndofane la baaxal xam-xam dem ci kanam te alxelmu huwa imaamul amal wa ma salika ala llahi bi asi wasalaamu aleykum wa rahmatullah macha allah Seydina Omar ci kàddu yi sell yooyu dëgg-dëgg am nañ kontante bu baax a baax a baax kon xam naa su loolu lañ joxe woon kàddu yi nga xam ne moom lañ joxe woon seen ñi nga xam ne ñooy marine bi kon dañuy xam naa jël kàddu yi rek jàllale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñooy parrain bi ñoom ñi présenté délégation bi nga xam ne ñoom lañ ànd ak waaye daal di joxe seen i kàddu ñoom it ci mbooloo mi kon ñoom la ñuy déglu ñoom it macha allah. shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin si mbokki Ndofane Ngari Mousso ñu ngi nuyu góor ak jigéen di nuyu mag ak ndaw di jiital si nuyu bi suñu nijaay Kabou Touré di borom dëkk suñu ko nuyoo nuyu nañ mboolem ñu dëkkee dëkk bi di si teg imam El Hadji Touré bu ñu ko nuyoo nuyu nañ mboolem julliti dëkk bi te nag sax dëkk bi ñëpp jullit lañ alhamdulilah ci loolu buñ leen nuyoo ba pare ñu ngi nuyu oustaz Elimane Cissé ak oustaz Mohamed Ba ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy jàngal xale yi nii nga xamante ni ànd ak mboolem waa jiilul jadid ñi nga xamante ni ab dogit la wala ab rusit la wala boog ab xob la ci seen garab gi ndax yàlla def ma sopp leen lool kon yéen ñi si table bi ñëpp kenn ku si nekk mën naa jaar sa tur ak sa sant kenn ku si nekk xam naa madrasa bi ngay jàngalee kon yéen ak man yéen ñëpp boole naa leen yéeguwaay bi gën a kawee teg leen fa jox leen maqaama ak martaba yi ngeen yelloo tey nag ginnaaw sant yàlla dama xamut lu may wax te ñàkk xam li ngay wax dina tax nga gëlëm te ngërmande loolu moo ma gëlëm loo ba tax duma xam fan la wax war a commencé ak buñ koy wax lan lañ ci war a toftal ak fan lañ war a daanalee waaye su ko defee rek ngeen xam ne li ngeen ma defal moo ma réeral waaye su ngeen ma bàyyoon ma nekk pour simple pour naturel rek dinaa mën a def comme ni ngeen bëggee ndax seen partenaire la dafa guddi maa ngi ànd ak délégation boo xamante ni mën naa wax ne pas yi yëpp ñëw nañ Ndofane yëpp ñëw nañ damay sant yàlla ci waa dëkk bi ginnaaw buñ ma juree te juree ma ci dëkk bi
ginnaaw buñ ma jàngalee te jàngalee ma ci dëkk bi ginnaaw buñ ma yaree te yaree ma ci dëkk bi mu am fierté nag lool ci juddoo bi ma juddoo ci dëkk bi amuma ci benn complexe ma am tamit fierté lool si jàngee gi ma jàngee ci dëkk bi te amuma ci benn complexe waaye ma am tamit fierté lool ci màgg gi ma màggee ci dëkk bi tey jii nii bés bii ñu jël dara jaale ñu ko dafa daw sama yaram te délégation bi wane na ko te danaa si ñëw présentation bi ma jiital si monsieur le maire bu commune bi Diagane monsieur le maire Papa Diaw nga xamante ni mooy deuxième adjoint au maire représenté fi maire nga xamante ni moo naroon a jiite délégation bi am teq-teq muy yebal ko monsieur le maire Papa Diaw mu ngi nii sama ndeyjoor moom moo jiite délégation bi ànd ci nag ak nga xamante ni mooy sama nijaay Babou Dieng nekk agent municipal nekk tamit chauffeur maire jël otoom jox ñu yebal ay nitam ñu ñëw ànd seeg man mu xeebu mii nga xamante ni duma ci lenn li gone yi dama doo ci pepp te xam naa ne duma ci pepp mu sagal ma bu baax a baax moom monsieur le maire. ba léegi si biir délégation bi jóge ko ci commune Diagane Barka bokk na si madame Sagna Sira Mbodj nekk assistante monsieur le maire nekk ku koy jàppale kuy jàppale commune bi lépp nag ndax saa woo demee fekk ko fa guddeeg bëccëg suba ngoon mu ngi ci service yooyu nit ñi moo yor cargo orange boobu man sama délégation sax ku ma si waxaat rek yëkkati sa loxo pour nit ñi xàmme leen ndaxte macha allah ñu taaru laa àndal kon Sira Mbodj mën nga yëkkati sa loxo. ba léegi si délégation bi maa ngi ci ànd ak sama bëkk néeg muy Ndiampa Touré nekk fii si dëkk bi sama taalibe la maa ngi koy nuyu bu baax si sama délégation la mooy sama bëkk néeg ginnaaw waa Diagane yooyu tamit maa ngi ànd ak waa Passy ànd ak awo yi ak ñaareel yi ak ñetteel yi ñëpp ma dar tey waaye ñëpp tey danaa tudd seen tur ndax fiñ ma taxaw ak liñ ma defal dafa kawe ci man lool ma jiital si nag sama mag Soxna Touré nekk Zeyda ku yàgg si jàng ak jàngale la mu ngi noonu la sama mag la soxna mun nga yëkkati sa loxo mbooloo mi xàmmee la naka noonu ñu ànd ak suñu aawu kër ga nga xamante ni kenn la ci aawo yi muy Mariama Cissé mu ngi noonu le moo mag ci délégation kon mun nga yëkkati sa loxo mbooloo mi gis la ba léegi tamit ginnaaw aawa buuru këram ñaareel xaritu jëkkëram mu ngi fii muy madame Touré Kani Touré moom itamit mu ngi ci mbooloo mi di ñaareel xaritu jëkkëram mu ngi noonu le gunge ma ci délégation bi ba léegi ci biir délégation bi ñetteel muy seetoo seet nga xamante ni ñoo yore caabi ji bu leen neexee ñu damm sànni géej bu leen neexee ñu tëmbal ko ca teen ba kenn du ci mën dara kon madame Touré Awa Gaye mën nga yëkkati sa loxo mbooloo nga xàmmee la ba léegi ci biir délégation bi maa ngi ànd ak nag madame Touré nekk sama aw bopp nekk sama soxna bopp juróom ma samay taaw madame Aminata Nget mu ngi ñii juddoo si dëkk bi macha allah ay waajuram yëpp a ngi si dëkk bi moo nekk noonu le ak bébé bi wante it maa ngi ànd ak ba léegi madame Touré beneen di ndey soxna si la moom it seet la si biir seet yi mu ngi fi ci biir mbooloo mi mun na yëkkati loxoom ñu xàmmee ko waaye maa ngi ànd ak tamit nag kenn si samay nit ñoo xamante dama yëg ni samay nit lañ kenn si samay jigéen yoo xam ne dama yëg ne sama jigéen la kenn si samay àndandoor sama xarit bu ma ko sañee wax loolu laay wax muy Korka Cissé mii toog si sama wetu càmmoñ nekk koo xamante ni yàllaa ñu boole te yàlla rek tax lu ma dugg mu ngi ca lu ma jàpp mu nga ca lu may xalaat lu may programmer rek mu ngi ciy dugg di ci def temps di ci def alalam di ci def lépp lu mu mën ak lu mu mënut kooku ñu ngi koy gërëm baax muy Korka Cissé mii sama wetu càmmoñ ba léegi délégation bi Seydina Omar Touré mi doon wax léegi nekkoon suñu mag ci école bi mu génnee daanaka man maa nekkoon élève bu góor bi gën a mag ci école bi daan dimbalante oustaz si yooyu jamono kon moom itamit mu ngi bokk ba léegi si délégation bi nga xamante ni moo ànd ak ñun ba léegi. naka noonu de Souleymane Touré mi nga xam ne ni chef de village la moom moo ñu dalal ak sama xarit Moustapha Touré ak ki nga xamante ni tamit moom moo di Abdourahmane Touré suñu grand bi yegg si fi léegi. délégation bi ba léegi bokk la suñu jógee parce que sama seet bi tamit muy Khadijatou Touré nekk fii di doomu dëkk bi muy sama seet bi waaye bëgguma ko woon a siiwal waaye comme rëcc na ma ñu nangoo ko noonu moom it mu ngi ci biir délégation bi. bu loolu weesoo
xaas yi xaas si biir xaas yi laa soxla yéen su ngeen paree ngeen ñaanalal ma ko samay nit ñi ma gunge ak samay nit ñi nga xamante ni rawatina nag groupement femme bu Ndofane Darou Mouhty sama yaram dafa daw dañoo dégg ne man lañ parrainé bés bi ñu ne leen bés bi du sa bés yow sa yoon nekku si jigéen ñi nga xam ne maa war a uti andi ci dëkk bi ginnaaw bu ma dëkk bi defaree ba ma defaru man maa war a dem uti indi ci dëkk bi ñoom ñoo yëkkatee xaalis bu bare jébal ma ko na ma yow parrain bi du yow ñu na kon dama bëgg ngeen ñaanale ñoom ñëpp mboolem jigéen bi seen Ndofane ñëpp yaa nañ barke yaa nañ barkele waaye nag ngërëm li mënuma si ñàkk a xaasal monsieur le maire bu Diagane Barke moo Bousso Diallo xale la bu bëgg li muy def bu gëm développement bu gëm jeunesse waaye bu gëm famille yi dëkkee ci commune bi wax dëgg yàlla yëkkati na otoom jox ma yëkkati maire ak délégation bu riis yëkkati xaalis enveloppe bu dul dimbaliwaat ma ko si bés bi man ku ma xam-xam ne xaw dara man lu ma am man ku ma tuddee bés da maa yéene rek mais nag fii laa jàngee man ñaari at laa jàng daara te boobu dama doon mot léegi pour gën a góorgóorlu si sama alquran man ci école arabe laa dalee alifun baun taawun fukki at def naa ko si école arabe bi sama saada mu ma fekk ca daara saada bi ma waroon a génnee moo tax gone yi tey am ngeen sens waaye nag ci foofu lay jaaree ñëw ci waajur yi ak gone yi ñun li ñu dal suñu génération bu mu dal génération bii te ñun sax ñu ngi nar a tene génération bii ndax tombé nañoo jamonoy këyit tombé nañoo jamonoy diplôme yaa xayti waxoon naa ko daaw danaa ko waxaat ren Ndofane nañ muñal doomi ñu jàngi dañoo soxla ay sayda yu bare te bu ñu ko bëggee am faw ñu bàyyi gone yi ñuy jàng di sëy takkam jabar mi dafa bëri toog nañ bàyyi gone yi ñuy màgg di jàng di xam di jàngale ji dugg seen néegi sëy yi tey jii nii muur nañ benn sayda tey muur nañ sayda boo xamante ni lu mat fukki fan ak juróom la musaara te mooy benn sayda boo xamante ne xam nañ ko suñu Ndofane Darou Mouhty mu jàng di jàngale benn te dem na benn te ku ne Ndofane ne dëkku diine la oustaz yi li ñuy bëri oustaz Iliman rek a dëkk ci dëkk bi te mag la pourquoi xale yu góor yi jàng ci école bi nañ leen may patience ku ci war a dem Passy ñu génne la nga dem Passy ku ci war a dem université ñu génne la nga dem université tey jii du yoon buñ amoon commission bu war a def pèlerinage à la Makka kenn ci doomu Ndofane war na mën a génne jiite commission boobu di jàngale ni ñuy defee ak Makka bi ni ñuy tawaafee ni ñuy wëree lépp war na ko mën a génne fii ndax ku ne Ndofane Darou Mouhty ñu ne dëkku diine la dëkku diine nag bu ñu demee ba gone yi jàng diine mënuñoo am benn diplôme ana day toxu xam-xam du sant du askan xam-xam jàng la jëfee ak sax xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu borom garaat yaa ngi nii yéen moom am ngeen seen mérite kon waajur yi yéen ñi ma doon sagal jël seen xaalis jox ma xaalis bi neex na lool waaye li ma ko gënal mooy ngeen bàyyi doom yi ñu jàng ëllëg si biir soxla nañ ay directeur général ëllëg si biir soxla nañ ay ministre ëllëg si biir soxla nañ ay maire ëllëg si biir soxla nañ ay avocat yuy àtte ci l'islam ak yuy àtte ci li nga xamante ne mooy loi wala droit bi ñu xam loolu nag ñuy jàng ci arabe français bi yëpp képp kuy tukki te yeggoo da ngay yàq paas yàq temps kon kuy jàng te mënoo yegg tamit da ngay yàq sa temps njàng kon yéen waajur yi li ñuy sagalee Ndofane gi ñu xamoon ne dëkku diine la mooy nañ saxaat di jàngaloo gone yi wàññi teel ak maye gi gone yi di jàng parce que sagut oustaz bi kat mooy kim jàngal mu dégg na mu ngi jàngale ci oustaz ba mi ki ko doon jàngal tey siggi na oustaz ba bu ñëwee fii lu met juróom-benn fukki élève mu war leen a xamal ka ko doon xamal moom oustaz ba kooku sant na yàlla ba pare léegi ñun ni tamit nañ produire loolu mu màgg Ndofane dëkku diine la maa ngi gërëm nag jeunesse bi rawatina taay bi bàyyi waxin la waaye jeunesse bi yëpp ndax daara internat bii ñu fi tabax sauvé waat na Ndofane ndax commencé nañ xam ay xaafis seen ak ay xaafisaat jigéen mokkale na fi alquran bu lépp internat bi la xale yu góor mokkale waat nañ fi ay alquran yëpp ci 2024 bi ñoo am fi ñetti xaafis lépp daara internat bi la te jeunesse bi ñoo ko fi def
si loolu laa jaaree di gërëmaat monsieur le maire si baat bu muy faral di wax mu naan ñaan ndawi nañ sóoraale ëllëg comme ndawi ëllëg mu ne déedéet adduna ñetti fan la démb tey ak suba démb weesu na tey nga nekk loo ci defut xamoo da nga fekkee suba am déet kon si ñoom la ñu war a mën a profiter tabax suñu dëkk ñun jeunesse bi si jàng ci yar ci liggéey ci organiser waat loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi bëgg a guddal waxoon naa ne xaw ma lu ma war a wax ngir kontaan dinaa jox monsieur le maire suñu kilifa la nekk koo xamante ni yéer nañu sa commune ba dalal nañ ñu yaatal nañ ñu jox nañu pouvoir jox nañ ñu fi ñuy liggéey ni ñuy liggéey di ñu orienté di ñuy jubbanti di ñu muñal dinaa ko jox kàddu mu nuyuwanteeg mbooloo mi lu manqué si sama discours oustaz sama matadi la waaye daal li gën a sedd sama xol jigéenu Ndofane gërëm naa leen ci ndeyjoor gërëm leen ci càmmoñ gërëm naa leen ci aljuma samedi dimanche altine talaata àllarba alxames ba aljuma gërëm naa leen si fukki weer ak ñaar yi gërëm naa leen si at yi ñu weesu at yiñ toll ak at yi ñëw gërëm naa leen te yàlla bu ngeen maa dégg daal sama délégation bii foofu ma wax si ñoom tuuti ngeen baal ma man dama nekk nit koo xamante ni dama sob dëkk mu fenn fi ma nekk su ma ñëwee Ndofane ñu ne fii la su ma nee Passy ñu ne fee la waaye nag maa ngi Passy fukki at ak juróom 2010 ba léegi ceeb bu ma lekk foofu la faw ma gërëm leen ay nit ñu yaatu laa dëkk ay nit ñu baax ñu ouvert léegi-léegi danaa gis dawal sama moto jaar ci tali bi gis malade ci hôpital bi ma laaj ko mbaat dañ leen féetee damay dem suñu waa kër bu ma fekkee ñu sóor añ sax dama leen naan am naa malade hôpital te du tere ne danañ yokk si seen jiibaat bopp tibbal ma añ jox ma ëmb yóbbu loolu kon teraanga jooju noonu tey ji foofu dinaa leen ko séddeel ay jabar yu baax la ma yàlla séddee maa ngi bëgg nag séet waaye nag foofu ma taaxeerlu ndax dama bëgg comme gone yi jàng comme dama bëgg gone yi jàng du ma gaaw a takk si gone yi kon damay yàq wax ji kon nag loolu moo tax rek moo yàq plan séet bi su ko mbokk indi as enveloppe su ndaw def lu ndaw a ndaw lu ruslu te mu am kersay tudd ko waaye lépp maa ngi koy gërëmee jigéeni Ndofane yi samay xarit yi ak samay kilifa monsieur le maire di ko gërëmee sama àndandoor yi ñëpp ma jàppale enveloppe bi fukki junne ak juróom moo ci nekk ñu barkeeloo ko ànd ak xeeb kon dañuy jox monsieur le maire rek daal di jéggalu lépp luñ fàtte wala ku ma fàtte sama délégation bi nga baal ak xam ne sama matadi la lépp lu ma jiit su discours bi tamit ngeen baal ma ak Oustaz Mohamed Ba ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax sax nga ci ñun siggi nga Ndofane ngir méthode bi ngay jàngalee méthode bi ngay encadré méthode bi nga xamante ni tax nga xale yi ñeme la waaye ñeme gi taxul ñu yeb la xale yaa ngi jàng ñu ngi am niveau dem nañ fi musabaqa ay shaqaafi gagné ko ci ay dëkk yoo xam ne dëkk xam-xam lañ ay dëkk jàngkat lañ loolu yëg nañ ko suñu biir xol te ñu ngi koy puukaroo ñu ngi koy seedalaatal sa mboole mi nawle yi di waxal waa dëkk bi am na dëkk yu bëri c'est ay changement oustaz ak yi nii yàlla doo wane jiru jadit ay ngonk ay kàngam kese lañ am ñun tamit rumandaatuñ oustaz ba fii ngay retraité Ndofane Ndeye incha allah rabbi jàng ba ne mënatuma ñu soog a def waaye ñun duñ ma so doyal oustaz Elimane ñu ngi koy gërëm bu baax a baax oustaz Ibrahima Diop sama xarit moom nee na si délégation wala bokk maa ngi koy nuyu di nuyu Zeyda yi bokk si jiiru jadit ñëpp wa ma salik en relay bi ansis wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh yéen waa Ndofane ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyu bi borom dëkk ak imam di nuyu sunu conseil yi fi nekk di nuyu sunu xarit yi fi nekk ku mel ni Abdourahmane nii di sama rakk ñu yàgg torop nag bu ma ko gisee Ndofane heure bu ma ko gisee rek dafay mel ni démb la woon yaakaar naa ne ñi nekk fii ci daje bi tey ñi may àndal ak ñi ma àndul moom bokk na ci ñi ma gën a xam loolu waa Ndofane nañ ko xam bu baax maa ngi nuyu Souley Touré sunu conseil la di nuyu sunu mag Keba Touré di nuyu sama xarit Madi Cissé di nuyu waa Ndofane ñëpp ku ma tuddul ak
ku ma tudd ak ku ma tuddul yëpp maa ngi lay nuyu di nuyu ustaas yi nag ñi nga xam ne ñoo waral bis bi di leen sant di leen gërëm bu baax ndax fu ñu mun a nekk rek dinañ leen gërëm ndax toujours dama leen di wax ne li ñuy def ci xale yi bu fekkoon ne loolu adduna yëpp la daj kon benn problème du am ndax ñu ngi leen yar di leen xamal te xale bu yaroo xam problème yi yëngal réew mi moom du ci bokk kon ñoom ñu ngi ñuy dimbale bu baax a baax a baax a baax kon danañ leen sant gërëm leen di leen ñaanal yàlla ngeen yàgg te barke yàlla jox leen wërsëg wu yaatu nag mu méngoog jamono te bu mu yàq seen lislaam dara ci dëgg-dëgg seen taxawaay ci réew mi xam naa ne dama foog ne dañ ko des a xam waaye su fekkoon ne li ngeen di def ci réew mi ñun ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak xale yi am lu ñu jiite su fekkoon ne xale yi nga xam ne tey yéen a ngi leen di jàngal bañ xam-xamee ñëpp noonu lañ mel benn problème dootu am waaye nag mbir mu nekk rek ki ci nekk yàlla mi nga xam ne mooy dimbale jaamam yal na leen yàlla jàppale ba li ngeen nekk li ngeen ci bëgg muy seen njortu yàlla ngeen am lu ëpp loolu ñun itam incha allahu rabbi bépp jàngalekat arab bu nekk ci commune bi liñ fas yéene ànd ak ñoom ba li ñuy def luñ mun suñ kemt lay kattan maire nee na dana ci taxaw guddi ak bëccëg bëgg nañ toujours ñun ak yéen ñu ànd boo xam ne fu ñu toll da ngeen war di ñuy jege ñuy xam lan mooy seen doléance bëgg nañ ko torop am na loo xamante ni toujours ñu ngi leen ci woo ndax li ngeen di def dañ koo gis sawar ci kontaan ci xam li ngeen di def yéen ñun niñ ko xamee yaakaar naa ne parents yi ngeen xam ne ñu ngeen leen di jàngalee seen i doom ñun niñ ko xamee ñoom xamee wuñ ko yaakaar naa su fekkoon xamee nañ ko noonu dëgg kon mbir mi dana passé yi waaye yaakaar naa dana ko passé kon nañ jàpp rek te bàyyi kon Touré monsieur le maire mu ne mu lay gërëm ci sa biiri bokk dafa fi mu toll la tey dafa am ngànt xam nga li ko dal waaye bu nekkutoon ak loolu mooy ànd ak délégation bi ñëw lim bëgg a wax yépp mu wax la ko fii ci Ndofane gi nga dëkk ndax biñ àndee ak yow ak léegi yar ak teggin lañ gis ci yow sa liggéey li war yépp yaa ngi koy def nit ku nekk buy liggéey dafa am heure wàcc waaye yow amoo heure wàcc ci ñun minuit 1 heure 2 heures heure bu ñu la wooyee téléphone luñ mun a def da nga bàyyi sa liggéey ñëw ñu ànd ko loolu nag danañ la ci gërëm ci sa biir bopp suñu ànd ak yow su meloon neneen doo ñu jaral leen waaye nag munuñu sa dëkk tuddee la lu toll ni programme bu toll nii ñun ñuy des ginnaaw monsieur le maire mu ne mu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal yàlla sa fan gudd di la ñaanal yàlla wërsëgu yaatu woo xamante ni li nga bëgg a def ci mébét ci dëkk bi bëgg ko def ci commune bi yal na la ko yàlla may te dooleel la ci di jaay Moustapha sant nañ la gërëm la yow ak say bokk fan wi yàlla na gudd wërsëgu yàlla na yaatu mun gi yàlla na yokku xel mi yàlla na yokku di jaay Cheikh na Ahmad Tidiane fi mu nekk ni nag li ñu waroon a wax yëpp yow wax nga ko kon monsieur le maire mi nga xamante ni tey moom la yàlla def ci commune bi xale yi fi nekk tey ngeen bokk benn génération mais na ngeen xam ne am ngeen chance heure bu ngeen ko jàppalee seen bopp ngeen jàppale kon dama bëgg maa ngi leen di ñaax ngeen xam commune Diagane li ko yàlla sédd ñun ñëpp a ko bokk te ñoo ko mun a defar Abdourahmane dañ la gërëm sa taxawaay ci commune bi kontaan nañ torop yàlla kontaan gën a la góorgóorlu yaa ngi góorgóorlu xam nañ sa taxawaay nga nuyul ma seex sama rakk bu baax kontaan naa ci moom maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullah na wax du doy présenté nga délégation bi soxna ma ci jàlla jërë ngeen jëf merci. jërëjëf monsieur le maire kon gaañu micro baa ngi noonu ma jégalu rek sama rakk yi nga xamante ñoo nekkoon marraine yi bi may tudd dama leen fàtte te ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñoo bokk bés bi marraine yi maa leen di nuyu bu baax di jox yéen ñëpp seen wàccuwaay di sant yàlla di gërëmaat ñëpp di wax kullu aamin wa antum bi xayr. aaw du wax non aaw yi moom lañ leen bàyyi fii. jox cër bii yaakaaroon moo ne lu rëy nii da ngeen ko def waaye mu ngi leen di baalu ak ndax dëgg-dëgg dafa gis seen coono ci école bi rek moo tax bi ko xale yi waxee loolu wax ma ko ñu kontaan ci lool
waaye nee na wax dëgg yàlla bu xamoon ne nii ngeen di ñëwee li konoon dana seet ma neen pexe mu ngi ko defee waaye nag nee na mu ngi leen di sant bu baax mu ngi leen di gërëm nee na fi ngeen ko jëlee ci suñ borom la moom moo xam moo yore magasin bi nga xam ne du jeexal yal na yàlla fay leen yal na yàlla fay leen yal na yàlla barkeel leen barkeel seen ak njaboot seen tànki ñëw ak seen tànki wàññeeku yëpp yal na yàlla gërëm ko dërëm bi ngeen ci def lu néew na ci yéen waaye rëy na ci ñun li mu rëyee ci ñun yal na yàlla fuleeku lu ëpp loola bi jaay Seydou Boudio sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ bu baax gërëm nañ dañuy delloowaat micro bi ñi nga xam ne ñoo yore programme bi waa Djilou Jadid yi nga xam ne mooy imam Cheikh mu yëkkati shahada yi nga xam ne xale yi nga xam ne ñoo defoon entrée en sixième daaw awoon nañ mu teg ko ci seen loxo parrain bi ak marraine bi yëpp jàkkaarloo xale yooyu di leen di xool ñu gis leen buñ mënee dem toxalu ànd ak ñoom ñu def photo boo xam ne regroupement la ñu daal di photo wu ba dërandi boo baa ngi déwén incha allah fii ci Ndofane Ndari monsieur wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu man fi yore sama grand bu nekkee ne amul ci ay kaddu ñi dellowaat kaddu yi fële mooy sama grand Cheikhou moom mooy ñu nekkal fële ci kër ga ak suñu xarit bi nga xam ne mooy Moussa ñu jox leen ay kaddu incha allahu rabbi ñi sant mbooloo mi ñu ngi gërëm leen daal di jox imam Cheikh ci nu mu gën a gàttee rek ñu continuer incha allah. ok salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon su ko defee comme ni ko oustaz Mouhamed Ba waxee waaye si loolu rek ñu ngi sant Mouhamed Touré macha allah comme ni ñu santee ñun Djilou Jadid ñu nit am nañ sant ko toll noonu wala ku ko raw si yow parce que wax dëgg gis nañ maanaam li ngay taxawoo si ma sharika lahu billahi rabbahu bil islami diina wa muhammad nabi sallallahu alayhi wa sallam nabiyya kon su ko defee ngeen may ñu tuuti rek délégation bi Mouhamed yaa ngi ñi nga àndal ki nga xam ne mooy Mouhamed Ba dafa am xale yoo xam ne da leen yóbbu woon pour ñuy defi sahada xale yooyu nag yàlla def na 8 personnes la ñu woon waaye ñoom ñëpp jàll na. yéen waa Ndofane da ngeen am sens bu ngeen am mooy yàlla daf leen tànnal oustaz bu baax lu baax nag boo ko amee da nga koy téye tey centre bi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom candidat yi nga xam ne ñoo doon def examen bi ñu ngi toll woon ci 288 lañ toll woon ci ay candidats 200 yëpp dañoo jàll. Mouhamed mii moom élève moo jël 4e point kon xam nga kooku def na liggéey bu rëy 200 nangam personnes jàll moom mu jël peut-être 4e position te daawit moom moo jëloon 2e position kon loolu war ngeen a xam liggéey boobu mu ngi koy liggéey kon maanaam tàccu na loolu baax a baax a baax loolu oustaz Mouhamed Ba moo ko liggéey pour ñu seedal ko mbooloo ñu xam ne liggéey na liggéey bu rëy ñun ñuy ànd ak moom xam nañ ne jàmbaar la ku bëgg lim ne la ku gëm lim ne la macha allah kon Mouhamed ñu ngi koy ñaanal yàlla. su ko defee xale yooyu nag ki si nga xam ne moom mooy jël 4e position bi mooy ummi 222 jàll nañ moom mooy jël 4e position mooy ummi kon ummi moom war ngeen ko tàcc bu baax a baax a baax a baax a baax su ko defee kon ummi jox ko saadaam su ko defee ñoom ñoo ñi rang nii ñoom ñëpp kenn ku leen da leen jox sa saada su ko defee ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi ñu jël si ñaar personnes ñu ñëw jàkkaar la ñu photo leen incha allah pour ñu gagner temps moo tax ñu def loola. su ko defee Fatima Touré moom it ci ñi am diplôme sa bokk oustaz nga jox Fatima Touré diplôme moom. su paree nga jox Roqiya Touré moom it am na diplôme nga jox Roqiya Touré diplôme am. su paree Aïchatou Touré moom it am na fi diplôme nga jox ko diplôme am. Aïchatou Cissé. Yacine Touré moo si topp. Jama Touré moo si topp. Fatimata Touré moo si topp
Maam Cissé moo si topp. des na Ndeye Fatou Touré waaye kooku li tax diplôme am ñëwul. am na koo xam ne adresse am passé la. moom la adresse passé. waaw mu ngi ci biir këy moom laa gis fi kay xoolal ma ko saa su ma laa gis ñu foofu. Fatima Touré am na adresse passé bu nekk fii xoolal foofu kon Fatou Touré booy voilà. diplôme mu ngi fii adresse passé la waaw moo tax jaaxaloon na ma ne bii du Ndofane passé laa gis. passé moom lañ def kii. xoolal ko foofu diplôme am. kenn ca. après kenn ma amul mooy Aïcha am na waay diplôme am ñëwul. li tax diplôme am ñëwul mooy dafa indiwul kayitu juddum saa yu indee kayitu juddum ñu remplir ko diplôme am incha allah kon képp koo xam ne amula kayitu juddu duñ la remplir sa diplôme waaye saa yoo indee sa kayitu juddu ñu remplir la sa diplôme incha allah rabbi kon su ko defee ñii ñooy juróom-ñett ñi nga xam ne fii lañ bàyyee ko woon dem defi examen sa ay candidats yu takku yàlla def ñoom ñu jàll. du na ñëpp nag ñu ubbi seen candidat ñëpp jàll ma amee ba mii moom nag yàlla dimbali na ko boo xoolal mantixa bi ñi fi seen i candidat yëpp jàll do ñëpp da nga koy compter kon moom yàlla may na ko résultat yu baax kon loolu dañ leen ko seddal ku jàmbaar la ku góorgóorlu la su ko defee rek li ñëpp leen wax rek mooy ngeen xam ko bu baax tey ñii taxaw yi tey ñett rek nga si mën a compter ne ñoo nekk Mahat Cheikh Ahmed Bamba. ñaata nit moo dem jàngi ba ñu. Aïcha Malaysia la bokk ak Roqiya mii ak Fatima mii. maanaam Aïssatu mii. ñoom ñu taxaw ni daal ñetti nit kese. ñett kese ñoo nekk Mahat Cheikh Ahmed Bamba. ñi si des moom fuñ nekk. ñi si ne de xamoo fuñ nekk am na ñu nekk fii. am na ñu sëy. am na ñu sëy. am na ñu fi ne am na ñu sëy. mais nag bon Touré Oustaz yaa nga wax ne fii parents yi mais élèves yi nag ci lañ bokk. non duñ may nit ku bëggul. dëgg la de. duñ may nit ku bëggul wala. attention kon waaw kon dafa am force am na ñoo xam ne dañu maye si force. Fall gis nga ko. waaw kon yàlla baax na. aywa jox ko Fatima. nañu bàyyi xale ñu jàngi ngir yàlla ak jëmmi Rasul laay. gis nga lu ñuy wax naan dem. si parents bi lay dellu si waat. Mame Touré yéen ñaar ñoom jox leen ngeen ñëw jox xale yi diplôme yi ñu foto la incha allah. incha allah su ko defee mu amet ki amul kayit nii su ko defee ngeen waxtaan ak ay waajuram ñu ñëw commune bi ngeen loolu sarsa nañ leen ko incha allah balaa déwén sa heure bii saada da ko war a jot incha allah rabbi kon su ko defee ngeen taxaw photographe bi photo leen incha allah su ko defee ngeen góorgóorlu ngeen dem jàngi waaw wax dëgg yàlla ña fa nekk nag moom macha allah ñaan leen yàlla rek xëy na ñu ngi si yoon yi waaye yaakaar الجور العظيم وإنه بفيدي ينال الدين رفع لوائي حلفت يمينا إنني لا يحبني سوى أصاد ولا عكس في حال موضع يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله الله